en fait dañoo nekk fii tey def déclaration presse par rapport ak attaque répétitive yi nga xamante ni dañ koy mener à l'encontre à la personne du ministre Doudou Ka dañuy wax tey jii nii tey Ousmane Sonko na bàyyi li nga xamante ni moom lay def Doudou Ka leader la boo xamante ni dafa liggéeyal Casamance defalal Casamance du nekk tey Casamance gisuñu maire gisuñu dara problème bu ñu am Doudou Ka la ñuy jëm mu fajal leen seen soxla imaam yi suñu soxlaa dara si Doudou Ka lañ jëm mairie bi suñu amee problème bu ñu mënta dégg si Doudou Ka lañ jëm étudiants yi si Doudou Ka lañ jëm femmes yi si Doudou Ka lañ jëm kon kooku noonu tey la Ousmane Sonko di jéem a ternir image am di ko jaarale sa ay nit yu si mel ni Ousmane Tounkara puisque maintenant Pape Alé Niang moo doon génnee yenn information yu nekkul dëgg yi mu ngi prison léegi Ousmane Sonko utilise la personne de Ousmane Tounkara pour ternir l'image d'honnête citoyen loolu dafa war a dakk si biim réew loolu dafa war a dañ Ousmane Sonko n'a qu'à arrêter cette politique c'est une première politique yu salté nii waa Pastef les patriotes di ko mener actuellement ils veulent mettre en mal le ministre Doudou Ka avec la population de la Casamance puisque ñaari soldats yi nga xamante ni dañoo décédé waa ay Casamançais lañ c'est pour cela ils veulent utiliser cela pour mettre en mal le monsieur Doudou Ka ak la population casamançaise et la population casamançaise doit comprendre que Doudou Ka est là pour eux parce que lépp lu mu am bokk na ak population casamançaise Ousmane Sonko est dans la manipulation Ousmane Sonko est en train mu ngi taal dëkk bi mu ngi yëngal dëkk bi te loolu c'est anormal il faut qu'il arrête de ternir l'image d'honnête citoyen Ousmane Doudou Ka doomu dëkk bi la Doudou Ka demul salon de beauté demul salon massage xale ji ñu ko moom tey li mu war a def mooy dem setali deram loolu mooy yoon dem wuy ji Adji Sarr il a problème avec Adji Sarr mais pas avec le ministre Doudou Ka il n'a qu'à arrêter le sieur Ousmane Tounkara moom s'il était là dinañ ko fekk fi mu koy wax ak moom parce que moom nag du moom ak ministre moom ak ñun la moom ak la jeunesse la nous avons affaire Doudou Ka a affaire avec moom son leader parce que moom moo ko tere nelaw en Casamance loolu la ñu amoon lu ñuy kii ni politique bu salte bi dañ ko war a bàyyi loolu la ñu amoon lu ñuy wax Omar ñoo ngi nuyu ñëpp Ousmane Sonko amul luñ koy wax li ñuy wax mooy Sonko arrête li ñu naan Sonko arrête parce que lii yéen rebelle yi yéen a ko xam ñëpp xam na ni Ousmane Sonko rebelle la rebelle bu mag ak patriote yi nga xamante ni dañoo nekk si ginnaaw ñëpp xam na ni ay rebelle nañ Ousmane Sonko ñëpp xam na ni masawu dajal la te xam na ni masawu dajal day ñëw mu jëm jamono di leen woo ci loo xamante ni di woo nit ñi ci loo xamante ni gëmu ko loolu mooy Ousmane Sonko tey da leen di woo ci loo xamante ni masawu dajal da leen di xëcc gi mu leen xëcc mooy da leen di dugal safara ñëpp xam na ni Ousmane Sonko xëcc gi muy xëcc askanu Sénégal fi mu leen jëmee mooy taal Sénégal ñun nag ñun les amis de Doudou Ka loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg Ousmane Sonko demal nga toog arrête. merci. waaw ñun suñu wax du ci sori gars yi wax nañ lépp Doudou Ka nag yow waa ji dafa laalaaka te xamu ko kim laal war koo laal léegi nag Ousmane Sonko yow lan ban problème nga am yow instant am nga problème boo xamante ni yow xam naa doo xam ni muy demee après ëllëg quoi ndax fu nekk lu nekk def nga ko sa solution doo am solution ilaa yomi din léegi nag ñun xam luñ bëgg Doudou Ka nga bàyyil ñu ko fi quoi ndax waa jooju moom dafa nekk ci yoon te yoon bi mu nekk macha allah mi ngi tegu ci yoon Macky Sall mi ngi gis ay point di ko yokkal léegi nag loolu nga ko bëgg a xañ dafa la duma Casamance xañ la fa jàmm léegi amoo noo def nag léegi yaa ngi commencé di manipuler def leneen ñun suñu wax du ci bëri ñun ñu ngi ci ginnaaw Alpha Oumar Sow di ko jàppale fii ci yëmbal ak ci Sénégal gi yëpp ndax gis nañ ni mel ak Doudou Ka nekk jàmbaar nekk góor yàlla ñun ci ginnaaw góor yàlla ñu topp duñ topp ci ginnaaw koo xamante ni ci Sweet Beauté la topp ci xale yi jigéen kooku duñ ko jox suñu réew xalaatu ko sax na yërëm boppam ñun bu bëggee guerre dañ ko ciy fekk Ousmane Sonko li muy def ñoo ko dàq fuuf ëpp ñu mbooloo billahi ëppoo ñu mbooloo ëppoo ñu ginnaaw ëppoo ñu fit Tounkara yow fi nga nekk mën nañ la faa fekk ëppoo ñu ay moyens mën nañ la fekk fu attaqué la def la lu mel mais dañoo dañuy bàyyi ba nga dugg Sénégal li ngay waxee boo ko ñemee da ngay bàyyi ba nga ñëw fii ki nga attaqué nag mooy loolu laal nga laalaake daal